asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu Baye Cheikh Ndiaye ma indiwaaleel ab numéro mandargaam numéro moo di mandarga di rafetlu li mu indi nii ci wàllu julli te boroom xam-xami tubaab yi di ko leeral ci nit bu dee julli li muy def ci moom te di ko seereel ne loolu ñu wax yépp moom lu saxla ci julli nit kuy julli di sujjóot di rukkoo di taxaw deret ji dana daw normalement ci biir yaram bi te dana egg ci biir yuur gi foo xam ne bu sujjóot bu dowutoon sujjóot du fa yegg nit buy julli yooni deretam yi du fat day circuler normal hypertension du ko yomb dama ci jox rek benn misaal sama benn locataire bu dëkkoon ci sama kër gi ci Mbuur yàgg fa lool mat fa fukki at daanaka di liggéeyee ci sali dafa amoon feebaru tànk yu néew yi mu ne bu ma toogee rek sama tànk yi day néew yi bi ma ko waxee ma ne ko demal nga njëkk a seet ba xam ba amuloo hépatite ci sa deret mu dem seet ñëw ne amul hépatite mu ne ay trace cholestérol daal gis naa ko nangam waaye appétit awma ko ma ne ko dem nga docteur mu ne dem naa docteur ba tey man sonn naa lu ma am yem na ci mais sama tànk yi bàyyiwul néew yi ma ne ko del julli guddi lu bëri te boo dee si jóot sa catit baaraami tànk na sampe jublu penku comme li sa bopp mel boo dee julli boo sëggee ci suuf say loxo boo ko tegee mu tolloo ak say nopp wala diggante say nopp ak say mbagg ndax say loxo yaa ngi ko war a teg ci suuf fa mu toll woon ba ngay kàbbar te ba ngay kàbbar ma nga toll sa baaraami déy mi ngi nekkoon ci sa diggante nopp ak sa mbagg tolloog sa baat foofa lay toll sa cati baaram tolloog sa cati baaraam sa cati nopp nga ne allahu akbar kàbbar ba nga koy def say loxo dafa ubbeeku woon maanaam say përëg say conco dafa ubbeeku woon tafuwul woon ci sa biir ndax boo dee la kàbbar bu say loxo yëkkati ko ba tolloog say nopp say përëg wala say conco dootul mën a tafu ci sa biir kon boo dee sujjóot waroo koo taf ci sa biir position ba nga taxee woon di kàbbar position boo ba nga war a sujjóote ñaar bi ngay sujjóot sa ñaari tànk yi nga taxawe baaraam yi dañoo jublu woon penku boo bankoo ci sujjóot bi noonu nga war a mel te sa biir doo ko teg ci say pooj bu fekkee ni nekk meloo ni Xaadim Sekk nga doon mbaax biir bu dee ku ñànde moom wërte sëgg lemu ba biir bi tege nekk pooj yi waaye dafa war a écarter tuuti ba nga xam ne mën nga fay jaarale dara nga teg sa jë teg say loxo say baaraam yi day tolloog diggante say nopp ak sa baat nekk ci diggante boobu ubbeeku bañ a tëju sa cati tànk yi sampe jublu penku sa cati baaraami tànk yi day sampe jublu penku nga xam ne sa ndëggul yi day tiirewu ba dang sa ndëggul yi day tiirewu ba dang ndax sa cati baaram ni nga taxawe woon boo sujjóot noonu nga koy sampe mu jublu penku comme yow
boo si génne Allahu akbar nag man ngaa toog ci benn bi tëral benn bi boo sëggaatee da ngaa war a orienté waat say tànk samp ko sa cati baaraam jublu penku nan nga war a si joote ma jàngal ko sama xarit boobu ne ko del julli guddi lu mu niw juróom-ñetti rakk ak safa ak witar te ngay jullee noonu. L'islam n'est pas seulement une religion, c'est aussi un mode de vie qui équilibre le corps, l'esprit et l'âme. Parmi les gestes les plus symboliques de la prière, le sujoud ou la prosternation occupe une place particulière. Mais saviez-vous que ce geste spirituel a aussi d'incroyables bienfaits scientifiques sur la santé? Vous allez le découvrir tout de suite. En effet, en observant la prière musulmane, plus particulièrement la position du sujoud, de nombreux chercheurs dans le domaine des neurosciences ont mené des études approfondies sur cet acte d'adoration. Ce qu'ils ont découvert dépasse le cadre de la spiritualité. Pour certains scientifiques, cette rencontre entre science et foi a été si bouleversante qu'elle les a conduits à embrasser l'islam comme c'était le cas pour cette professeure de neurosciences aux États-Unis. Voici quelques bienfaits du sujoud pour la santé humaine. Premièrement, le sujoud améliore la circulation sanguine vers le cerveau. Dans une étude intitulée « Évaluation des fréquences cardiaques et de la pression artérielle dans différentes positions de prière islamique », publiée en 2013 dans le Journal of Physiotherapy Science, les chercheurs ont découvert que la position du sujoud augmente le taux métabolique de base, réduit la masse graisseuse et favorise une meilleure circulation sanguine. En d'autres termes, chaque prosternation agit comme un exercice physique doux, bénéfique pour le cœur et le corps. En fait, pendant le sujoud, la tête, le cerveau et le cœur sont alignés. Et pour un instant, la tête se retrouve en position plus basse que le cœur. Cette position unique favorise une meilleure irrigation du cerveau, une oxygénation accrue et un équilibre de la pression intracrânienne. Les chercheurs ont observé que ce flux sanguin régulier vers les zones frontales du cerveau, en particulier le lobe frontal, stimule la concentration, apaise l'esprit et aide à clarifier les pensées. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a dit: le serviteur est le plus proche de son Seigneur lorsqu'il est en prosternation. Aujourd'hui, la science montre que cette proximité spirituelle s'accompagne aussi d'un véritable apaisement physiologique. Deuxièmement, le sujoud réduit le stress et régule le système nerveux. Selon plusieurs études médicales, le contact du front avec le sol déclenche une réaction apaisante dans le système nerveux. Cela réduit la production de cortisol, qui est l'hormone du stress, et augmente la sécrétion d'endorphines, les hormones du bien-être. En d'autres termes, plus un croyant se prosterne, plus son corps entre dans un état de paix intérieure et de détente profonde. C'est comme si le sujoud était une forme naturelle de méditation, mais orientée vers Allah, la source de toute sérénité. Troisièmement, le sujoud améliore la posture et la santé du corps. Le mouvement de prosternation répété plusieurs fois chaque jour renforce les articulations, la souplesse du dos, des genoux et du cou. En effet, la prière en islam est une forme d'exercice régulier d'intensité faible, qui dure entre 10 et 20 minutes jusqu'à 5 fois par jour. Cela améliore la souplesse du corps en général. De plus, marcher de la maison ou du lieu de travail à la mosquée pour la prière nécessite en moyenne 30 minutes d'exercice par jour. Ce geste régulier procure au corps des bienfaits considérables, d'autant que l'Organisation mondiale de la santé recommande au moins 10 000 pas ou 20 minutes d'exercice par jour pour maintenir une bonne santé. Les chercheurs en physiologie ont également noté que cette position aide à réduire les douleurs lombaires et à prévenir certains troubles de la colonne vertébrale. Ce n'est pas une simple posture de prière, c'est une harmonie entre le corps, l'esprit et la foi. Quatrièmement, le sujoud améliore la respiration. Des études ont montré que, pendant la prosternation, la légère pression exercée sur la zone du diaphragme contribue à le renforcer, favorisant ainsi une meilleure respiration et une oxygénation plus efficace de l'organisme. Ce type de respiration est appelé respiration diaphragmatique, une technique naturelle particulièrement bénéfique pour ceux qui souffrent de problèmes respiratoires, comme l'asthme. Enfin, le sujoud purifie le cœur et l'âme. Au-delà du corps, le sujoud agit sur le cœur spirituel. Il nous apprend l'humilité, la gratitude
et le lâcher-prise. Quand le croyant pose son front sur le sol, il reconnaît sa faiblesse devant la grandeur du plus haut Allah. Et c'est dans cet état d'humilité que naît la véritable paix intérieure. La prosternation devient alors un remède pour l'âme, autant qu'un bienfait pour le corps. Les chercheurs en psychologie ont même observé que les personnes qui prient régulièrement présentent des niveaux plus faibles d'anxiété et de dépression, grâce à la régularité et à la méditation contenue dans la prière. Ainsi, le sujoud n'est pas seulement un acte d'adoration, c'est aussi une source naturelle de guérison, d'équilibre et de sérénité. En se prosternant devant Allah, le croyant soigne à la fois son âme, son cœur et son corps. Partagez vos points de vue dans les commentaires. Merci pour votre temps. Assalamu alaikum. Sujud bu tëjuwul say loxo sampe say pooj xaw a yaatu tuuti yàgg fa moom rek moo ko mën a tiire mu ne toq noonu waaye amul beneen position booy def ba mu def ko moo tax kuy julli normal nerf sciatique du ko yomb ndigg li metti du ko yomb waaye nag ndeysaan gaa yi xamuñu loolu dañoo yaakaar ne julli àjjana dong lay maye te fekk julli moom dana maye wér gi yaram ba noppi doona maye àjjana waaye yal na yàlla jubal julli ñi ñu gëstu seen diine gëstu xam-xami jamono ba xam ni lépp demee rek bu ko boobaa daal dana yomb waxal